asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen dalal ci seen programme fagaru ak professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio di praticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Vidéo tay bi nag comme ni ngeen ko xamee partie 2 la ñuy ñëw ci gonorrhée première partie professeur waxoon nañu gonorrhée mooy lan ak su dalee nit nañ lay feeñe ci moom. Partie bi nag dañuy ñëw waxtaane li nga xamante mooy prévention maanaam ñi nga xam ne ñëpp bëgguñu gonorrhée dal leen ndax dalagu leen te bëgguñu dal leen nan la ñu war di moytoo pour mu bañ leen dal waaw ñi nga xam tam nag malheureusement dal na leen professeur la ñëw fekk am na gàncax yoo xam ne mën na koo faj ñëw baaxañ ci ay quelques solutions yoo xam ne mu dal dinañ ko mën a am si médecine traditionnelle naturelle bu Sénégal professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi suivre yëpp ci sama xalaat TV. di nuyu waa Europe bi yëpp ñi nga xamante ne ñu ngi suivre ak waa Sénégal gi yëpp mbokki Fuuta yeeg Bawol yeeg Casamance. Tamba ak fépp daal Kaolack ak bàyyiwuñu fenn Saalum Fuuta kon nit ñi moom dañuy wax ne nañ leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di nuyu ñëpp. di ñaan yàlla defal ñu jàmm defal ñu tawféex. defal leen ko yéen ñi seetaan vidéo yi tamit. yàlla defal leen wér surtout ñi nga xamante ni dañoo wéradi. Pape waaw gonorrhée waxoon nañ ko ci première partie bi. mooy feebar la boo xam ne ci wàllu sëy lay jóge. suñ ne ci wàllu sëy nag mooy ni ñu ko waxee woon ñaar ñi nga xamante ni am nañu rapport sexuel maanaam ci ñi nga xamante ni ñi ngi ànd di def di sëy maanaam di am rapport daal. foofu lañ koy waxee. léegi nag prévention yi foofu Pape. ñu fokk ñu leeral tuuti. wala ñu ci dugg bu baax. parce que buñ ne feebar la boo xamante ni ci wàllu sëy lay wàllantee. bu ko kenn amee mën na ko wàll keneen ki. bu fekkee ñu jaxasoo nañ ci di sëy ñoom ñaar. léegi nag ñuy xam ni ñun li ñuy wax li ñuy di ko def mooy ñaar ñi nga xamante ni xëy na dañoo nekk ci néegu sëy. ñu maye leen seen say dagal. foog ñu xam ne ñun foofu la ñuy waxee. mais ñaar ñi nga xam dañuy fo. taxawaalu. ñooñu waxuñu ñooñu. parce que tamit loolu charia daf ñu ko tere. charia daf ñu ko tere. te mooy prévention bi gën ñu ngi noonu déjà. te en général ci ñooñu lay jóge nag feebar yëpp nag. boo gisee foofu lay jóge. mooy ñaar ñi nga xamante ni nekkuñu jëkkër ak jabar di sëy. boobu am nañ problème mu ñi ngi njaalo. te njaalo boobu nag mooy indi feebar yooyu. léegi nag ñun man bokk personnellement li may wax. koo xam ne takkoo jabar. wala koo xam ne amagoo jëkkër. ngay sëy keneen. ñun ñu wax ñooñu ci jaaxaan la ñu nekk. ci ay fol beneen domaine la. du affaire médecine. du affaire médecine waaw. donte nag tubaab yi. foofu la ñuy indi jaxase nit ñi naan leen booy def rapport da ngay protéger wu. yéen jabar amul sens parce que l'islam daf ñu ko tere ba pare kon ñun moom protection boobu yàlla defal nañu. ay rapport protégé waaw. donc kon jaratu ko. parce que léegi foog ñu xam ne en tant que jullit yow mi nekk jullit. amoo droit am rapport ak koo xam ne du sa jabar. jeex toog bu dee jigéen bu dee jigéen amoo droit koo am rapport koo xam ne du sa jëkkër ak ko mënti doon nag amoo droit am fekk takku la. amoo leen droit ngeen sëy yéen ñaar ngeen def rapport sexuel. loolu dëgg de. léegi nag loolu noonu duñ fa nekk naan nañ def rapport protégé ak non protégé. waroo koo def ba koy bay protégé wu. foofu laa bëgg mu leer. léegi nag bu fekkente ni nag. ñaar ñi nga xam ne ñu ngi ci néegu sëy. xam ne jëkkër la ak jabar. ñu dem médecin bi ne leen kii am na ko wala am na symptômes yu ñu doon wax. su boobaa nag kenn ki mën na protéger wu exemple wala mu dem jëkk kenn ki dem faju ji. waaw voilà donc su boobaa pour mu bañ ko wàll ki ci des. waaw kay. léegi defe naa war na leer de. leer na naa leer na naa njaalookat yi daal taxuñu ñuy wax. waaw kay waaw. c'est clair léegi noonu lay demee parce que parfois da ngay gis koo xam ne la non man su ma ànd ak sama ndaw si nangam te takk ko loolu moom erreur la. te nag nit ñi loolu xam naa du objectif vidéo mais su fekkee am na ku ñuy seetaan te mu koy def mu bàyyi xel bu baax yaa loolu garaaw la. ci gën a garaaw ci planète bi yu doomu aadama di def. njaaloo bu nekkul ci bopp ba. xanaa rey nit peut-être mu gën a rey nit fi mu ko féete kaw. mooy jiitu bu voilà njaaloo moom ci bu fekkee daal am na 5 yu gën a garaaw yoo xam doomu aadama dina ko def ci kaw suuf si njaaloo ci la bokk. loolu nag nit ñi dañ ko war a xam mu leer seen biir bopp yi te léegi dañ koy fooyee. dañuy fooyee njaaloo te c'est très grave. 90% xale yu jigéen ñi 90 waxuma ñëpp nag. wala 60% yi bokk. xam nañ ko te seeguñu. déjà njaaloo am na ci dugg nag ci biir bàmmeel
da nga ne su ma yëgoon nga geestu gis sama yëgoon nekk nee di dem waaw bu dee góor fekk takkoo jabar koo sëyal rek loolu mooy njaaloo sëy nga amoon nga moom rapport sexuel nga takkoo ko rek njaaloo ngeen c'est pas loolu compliqué il faut que jeunes yi xam loolu am na ñoo xam ne jàppee wuñ ko dara quoi dañuy jàppee ne foola wala nanga mais bëri énergie ngay woor li ñu yàlla tere voilà li ñu yàlla tere foog nga koy bàyyi kay waaw njaaloo li ci des moom moom dafa Pape garaaw bi gën a garaaw nag bi gën a garaawati mooy te loolu dama ci am ñu bëri la loo xamante ne da nga koy xam li gën a garaaw mooy borom xaalis am xaalis nekk ministre wala nekk DG wala nekk dara nekk jeune nekk ko màggatoo waaw nekk jeune yor xaalis mooy tur rek dem takk sa soxna ba pare wuti jabaru jàmbur wala keneen di njaaloo wala ku amul jëkkër di yóbbu hôtel kooku charia daf ko rey néew buy dee la moo tax gis nga àddina bi kenn jërta waaw néew buy dox la te kooku jërta ñee xam nga Pape moo tax ba kenn jërta ñee ci àddina parce que ki nekk milliardaire di def loolu xamal ne dee na jarul ñee parce que dee na charia rey na donte mi ngi dund nag mais charia rey na la képp koo xam ne am nga jabar wala am nga jëkkër see keneen charia rey na la bu yàgg waaw su charia rey nag loo fi def amatul benn njëriñ te loolu moo bëri ci dëkk bi loolu nag ñun il faut tamit ñu koy waxaale léegi nag problème bi nag mooy léegi lafañ borom mi mbaam lay faral ñu bari boo gisee boo ci wax ñaa nii naa parce que lañ koy def waaw ñoo xam njaalookat yu góor yi ak njaalookat yu jigéen yi ñooy bokk àtte voilà te yàlla dina leen ko wax li yàlla wax yàlla bëggu ko de dina leen ko def rek gaa yi léegi dañ ciy fa dëkk bi nii léegi njaaloo jëluñu ko au sérieux de c'est grave li gën a bon mooy dafay jaxas askan dafay jax nit ñi de maanaam nit ñi waree di développé ci ay xeet di duggante di mu am benn ordre chronologique bu logique njaaloo da koy perturbé day perturbé loolu parce que doom yi nga xam dañ ciy juddu dañuy perturbé société bi ni mu war a doxee dañ koy perturbé te loolu c'est très grave loolu c'est très grave daal léeg-léeg nit ñi dañuy def loo xam ne man waaye daal yàlla na yàlla mais nañuy wax rek du ñàkk am yàlla na yàlla soppi tam ñiy jaaloo tam xëy na daal am na ñoo xam ne xamuñu tamit xëy na tam nit warul dofee noonu daal xam nga seytaane xëy na moo frankulaay seen biir xol yi ak seen yóor yi waaye nag nit warul dof ba egg foofu nit warul dof ba ci parce que am na xaalis dem di njaaloo jabaru jàmbur wala jigéen moom takku ko góor tam dem di jigéen gi def loolu góor def loolu loolu nit war si logique nit waru koo dofaale ak bari rek moo tax ñu koy def daal yàlla na leen si yàlla dindi yàlla leen si yàlla dindi musal leen ci seen bànneexu bakkan bi ñu topp ñenn ñi bànneexu seytaane ñi seen bànneexu bakkan waaw Pape daal ci tënk li ma la mën a wax képp koo xam ne am nga jabar muy góor nga seeg benn xale bu jigéen boo xam ne takkoo ko njaaloo nga yow jàpp ne charia rey na la waaw loolu dëgg de même boo ko takku astamala nag nga dem jëli jabaru jàmbur ngeen dem otool boobu beneen bàkkaar la ki nekk xale bu jigéen moom it dem sëy keneen mu am ngeen am rapport te du sa jëkkër muy jëkkëru jàmbur charia rey na la dëgg la donc loolu moo fi c'est la vérité léegi bu ko defee nag ñun ñooñu ñëpp taxul ñuy wax ñi tax ñuy wax mooy ñi nga xam ne mayee nañ leen ci farata yàlla ak sunna Muhammad ba pare feebar bi dal leen ñooñu la ñuy waxal ni nii la ñuy prévision ak jeex léegi bu ko defee nag ñooñu prévention bi ñu wax mooy loolu bu ñu demee hôpital médecin dañ leen bindal ay garab ak yooyu beneen bi mooy bu fekkente ne bëgg nga sëy sa soxna boobu bu la neexee mën nga protéger wu bu fekkee daf ko dal wala yow mu dal la en attendant ngay wér comprendre mais mën nga jël tamit li ñuy wax ci yenn garabu olof parce que feebar la boo xam ne en général bactérie la ay antibiotique en général toujours rek boo demee même hôpital loolu lañ koy faje donc jël garab yoo xamante ni c'est riche en antibiotique donc moo koy lutter donc benn bi ci njëkk mooy boo amee garabu laaj bi def ko infusion di ko naan lu bari mën na dem ba doomu laaj waaw da nga koy dëbb nii wala nga def ko di ko jigéen ñi def noonu de tàngal ndox moom tàng sotti ci bàyyi ko ba mu kii nga xent ko di ko naan waaw di ko naan waaw mën nga wuti tamit reenu mbante bi ñu fi waxoon mbante baare waaw nga jël reen bi moom it def ko baxal ko bu waaw mën nga koo baxal plante ko si baxal ko lu yàgg xent ko di ko naan aussi mën na ko dindi bu fekkee jigéen la góor mën na ko def jigéen mën na ko def bu dee jigéen mën na jëlaale nepp ak garab bu ñuy wax xoos mu baxal ko di ci naan di ci raxas kanamam di ci raxas kii yam awraam quoi jigéen bu dee jigéen mën na ci raxasaale loolu garab bi ñuy wax tamit dugóor reenu dugóor defoon nañ ci émission moom it boo amee reen bi baxal ko aussi di ko naan
tamit mën na dem ba loolu day deñ surtout bu dee jigéen tamit gaaw na ci mais bu dee góor tamit mën na ko def donc yooyu daal boo ci def bu yàggee mën na dem ba bàyyi quoi incha allah. waaw yi nga wax ne ko amul bay di nga mën a am bi waaw donc garab la yoo xamante ni def naa yëpp yomb disponible nañ waaw donc mi ngi noonu donc loolu lañ fi indi woon daal ci gàttal ci wàllu garab yoo xamante ni mën na saafara jàngoro. waaw alhamdulilah comme am na ay garab yu sax ci réew mi yoo xam ne bu ko respecté mu saafara surtout laaj bi nga xam ne waaw laaj moom soxlul ngay dem ci àll bi ñu ngi koy jaay sa kër ngay nekk voilà laaj moom xam naa professeur moom nit ñi war nañ koy sax même bu ñu wéree non du ma ne bu ñu wéree da ngay jàpp di wér nga fekk sa wér laaj dafaguñ ci émission de xam naa daf ñoo jege laaj dafaguñ ci vidéo dafaguñ ci vidéo non laaj na war nañ ci waxtaan waaw laaj moom xam naa vidéo 1 heure de temps lañ ci waaw bu la neexee laaj moom lu la neex mën nañ ko ci def non man laaj moom gis naan dafa mel ni ku ko respecté feebar yu bari war dinañ la daw waaw mag ñi dañ naa wax ne laaj loo ko laaj mu jox la ndax bu ñu ñëwee ci émission buñ ci def vidéo waaw dañ ko gën a développé incha dañ naa wax ne laaj loo ko laaj mu jox la ko c'est-à-dire mën na soigner lépp waaw te xoolal mi ngi ci waañ bi waaw xoolal lañ moom yëpp lay lu bëri lay faj waaye ñu dugal ko ci cin di togg ko ba faj waaw foog macha allah loolu yàlla baal macha allah baax na professeur kon ñu ngi lay remercier loolu leer na yaakaar naa kon ñuy feebar bi daal solution yi nga wax ni disponible na war nañ ko mën a jëfandikoo mën a jotaat seen wér-gu-yaram ñu ñaanal ñi feebar ñëpp ci ñuy seetaan yal na leen yàlla defal wér ak wérle amiin amiin li may wax rek toujours boo wéree tamit te wér la woo waaw wéroo waaw pour nga wér il faut nga wérle waaw yal nañu yàlla defal kon wér ak wérle barke yonent bi salaamaaleykum salaam jërëjëf